bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk daara islam ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci jotaay bi ñu baaxoo ànd àddina bu jot ci waxtu wi di fasalu ahla dikri incha allah ñu ñëw rek ngir fas yéene tontu laaj yi nga xam ne moo fi jot a jaar tey. laaj bu njëkk bi tam xam si laaj ko li muy laaj moom mooy ndax dem jàkka ja yor téléphone muy sonné da bokk na tegg ni jàkka wala dee tontu li moom mooy déedéet. julli bu ko nekkee def lépp loo xam ne da koy soxlaa wala si julli gi lépp loo xam ne mën naa fàbbi xelam dañuy bëgg mu tàqalikoo ak moom. loolu sax moo tax borom xam-xam yu baree bari ne sib nañu nit di julli fu am ay photo mbaa ay dessin ndax la bañ mooy bu julli fu ay photo mbaa ay dessin bu taxawee janoog photo yi xelam mën naa koo yóbbu ci leneen lu bokkut ak julli gi. kon lépp loo xam ne dafay tax ba nit ki du teewlu ci julli gi mbaa mu mën a yóbbu fàbbi xelam dañuy bëgg nit ki tàqalikoo ak moom. moo xam nekk ci poosam la mbaa lu muy xool di janoog moom mbaa lu muy dégg lépp na ko fexee sori balaa julli. kon téléphone li gën moom mooy kuy bëgg a julli nga def ko silencieux te tàqalikoog moom def ko silencieux ba noppi sax ko mu sori la ba nga xam ne même bu doon sori itam doo ko yëg ba julli ba noppi balaa mu lay fab bi di dox sa digganteeg julli gi di dox sa digganteeg lu bokkuti julli gi. kon loolu rek moom lañ koy tontu wallahu a'lam. laaj bi topp mbokk mi li muy laaj mooy ndax jigéen mën naa jiite ay mbokk jigéenam loolu am na di wóor ci diggante ba nga xam ne waaye nag li gën a wér moom mooy dagan na te suñ ko defee def suñ julli dana baax moo xam sax ñu ngi jiite ay mag lañ wala ay gone te ci mën a am jigéen bu jiite ay moroom jigéenam insha allah dina wér. bu dee ci ngirum Maalik nag ñoom loolu dañ koy tere waaye jumhurul fuqaha muy Shaafi'i ak Hanafi ak Hanafi ne ñu loolu dagan na wallahu. laaj bi topp mbokk mi li muy laaj moom mooy ndax ñaar ñu bokk ndey ak baay dagan na ñu takk ñeneen ñaar jigéen ñu bokk ndey ak baay tontu moom mooy dagan na maanaam mag ji takk kenn rakki ku góor ki dem takk rakki soxna si magam loolu dagan na dara néew ci wallahu. laaj bi topp mbokk mi li muy laaj moom mooy kuy tukki wàññi bi ak matal bi lan moo ëpp ci moom aw yiw wàññi bi moo gën wàññi bi moom moo gën yoon bi sosu daa waxoon ne yàlla da leen a yombale kuy tukki mu def ñaari rakka loolu yàlla da leen koo may mi ak kado bu mu leen jox mu ne nag kado yàlla boobu nag bu leen ko delloo kon ku mën a wàññi booy tukki moo gën waaye dafa fekk boobu tukki ba mat 82 kilomètres tey dafa nga tukki doo fa am lu ëpp ñeenti fan tey amu fa soxna bu dee nag ko ànd soxna bi tukki te ñoom ñaar ñëpp ñu bokk fi ñu jógee bokk fi ñu dem te duñ fa am lu mat ñeenti fan te lañ tukki distance mat 82 kilomètres sañ nañoo wàññi ñoom ñaar ñëpp suba ñoom ñaar ñëpp ku nekk ab tukkikat la rek sañ nañoo wàññi waaye li nekk seen daal moom mooy jóge ci dëkk dem ci beneen dëkk boo xam ne soxna dafa dëkk ne fa suba moom loolu sañ wàññi waaye ñoom ñaar ñëpp bu ñu àndee di tukki moom fa duñu am ñeenti fañ jëm fañ jógee fañ jëm itam mat 82 kilomètres ñoom ñaar ñëpp sañ nañoo wàññi wallahu a'lam. laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy kuy tukki wàññi ak matal lu ci gën ci moom kuy tukki wàññi moo gën ci moom loolu mooy sunna ci moom bu fekkee tukki bu mat na 82 kilomètres dafa mu jëm itam du fa am lu ëpp ñeenti fan tey it am fu soxna nit nag bu tukki ànd ak soxnaam ñu ñaan ñëpp ñu dëkk ay ñuy tukki maanaam daal ñoo bokk fu ñu jógee bokk fu ñu jëm te ñooy àndal wàññiku maanaam kenn dëkk fa ñu ñaan ñëpp sañ nañoo wàññi suba waajo soxna si yëpp sañ nañoo wàññi seen jur yi ba ñu dellu si bu fekkee mat na 82 kilomètres te duñ fa am ñeenti fan wallahu a'lam. leen laaj bi te Aliou ko laaj ko li muy laaj mooy ñi dem la raaf ñan lañu waaw loolu de am na wuute ci diggante borom xam-xam yi am na ñu wax ne ñi nga xam ne seen jëf yu baax seen jëf yu bon dañoo tolloo ñoom ñooy dem la raaf loolu nag mooy wax ji gën a dëgër ci ñuy dem la raaf ndax ñu bare bari ci saxaaba yi wax nañ ko. am na ñu wax ne ñi dem la raaf mooy nit koo xam ne ñaari waajuram kenn ki da ko gërëm ki ci des gërëmu ko am ñu ne mooy ku dem ci xare ba faatu ca te ba muy dem tëgguwut ay waajuram bañ jox ko ndigal am na sax ñu dem ne ñu àgg ci wax ne lanraaf ñu fay dem mooy ñu baax ñi nga xam ne yàlla da leen tere la ñu may dem lanraaf ngir tiim waa ajam di leen xool ak di xool waa safara am na sax ñu wax ne waa lanraaf mooy malaayka yi waaye duñu ay nit am na ñeneen ñu wax ne ñi dem lanraaf mooy xale yéefar yi faatu ak ñi nga xam ne dañoo judd ci jamono boo xam ne yàlla yónni fa ab yonent kon wax yooyu yëpp am na ci waaye ci gën a dëgër nag mooy bi ma njëkk a wax te mooy ña nga xam daal ci njëf yu baax ak su njëf yi dañuy tolloo ñoom ñooy dem lanraaf nag ñu fay dem moom ajal la ñu mujj dugg soobee yàlla duñ fa nekk ab diir bu soob ba nga ne yàlla rek moo xam ne muy toll waaye mu jógee mu ajal lañ jëm ñun ñëpp wallahu a'lam. laaj ji topp Assane Dieng laaj ko li muy laaj mooy mu ne suñu borom dane bala ngeen may jaam ngeen ma xam
laaj moom xam googu nan la demee waaw loolu mu wax na suñu borom ne leen ma xam danga mooy jaam loolu wax la ju siiw rek waaye nekkul lu wér waaw dañu ab xadis la xadisu xudsi la moom yàlla moo ko waaye loolu nekkul lu wér su wéroon itam lañ ca jublu rek lam ca jublu moom mooy ngeen jàng ba xam ne mu ñuy jaamoo yàlla jaamu yàlla gu nit bëgg daal na ko jàng ba xam ne nuñ koy defee waaw loolu rek li kon lay tekk xam bi waaye rek xadis boobu moom nekkul bu wér wallahu a'lam leen laaj bi mbokk mi ne ndax ki yor oto sañ naa wax ak client na ko dama la yóbbee sàngam jaaral la yoon sàngam ba noppi jaaraloo ko foofa loolu rek ku ko def wax nga lu amut te bu fekkee fa mu ko jaaral la xëy na bokkut ak fi client bëggoon a jaar nga xam da ko wor su boobaa lam lekk riba la tey itam lu xaram la wallahu a'lam laaj ji topp mbokk mi ne mi laaj mooy ndax kuy jàng alxuraan ba ak ci béréb su jóot su jóot ga dañ ciy saatu nga jublu penku wala déet waaw waaw su jóot jàng alxuraan li ñuy sàkku rek ci julli moom lañ ciy sàkku te mooy ki koy def war naa laab ci ñaari laab yëpp laabu ko tàq rek laabu toj ba noppi itam jublu penku ba noppi jublu penku yooyu dañ koy sàkku ci kuy si jóot si jóotu jàng alxuraan kon ku jàng alxuraan ba ak ci si jóot bëgg si jóot na jublu penku fekk itam am nag laab moo tax mu sañu si jóot wallahu a'lam laaj bi si topp mbokk mi li muy laaj mooy koo xam ne dafay dem ci jumaa ji ñuy xutba muy nelaw mbaa ñu julli muy nelaw ci biir taay ji ndax julli gi dina wér wala dee waaw mi ngi aju ci nelaw yi rek bu dee nelaw bi woyof daal lay woyof yoo xam ne teew koo xam liy xew nga dañ xóotul daal suba moom loolu si na koo jégal du yàq njàpp te julleem itam dina baax waaye bu xawee di si dara rek moom sax julli ko waaye njàpp ma sax day yàqu day aju mu jàppaat balaa julli te bu nekkee julli waat wallahu beneen laaj bi topp mbokk mi lim laaj nit ak ko muy liggéeyal moom lañuy am weer bu dee dañ keb lañ dëppoo rek lay am day aaj ñu dëppoo ci dara comme li mu njëkk a wax lu ñu am dañ koy xaaj ñetti xaaj su ko defee place bi jël benn borom place jël benn ñu liggéey jël benn loolu bu ci dëppoo moom dagan na su fekkee ba dëppoo ci dara nag du dagan ci kenn ci ñoom ñaar mu koy teeb di jël lu ëpp mbaaw loolu moom loolu ko war a da ngay lekk riba waaw kon borom place bu fekkee dafa dëppoo moom ci loolu nga wax mooy mu day jël 500 000 ba noppi 500 000 yi des léegi mu sëjale ko place bi ak ci liggéey suñ ci dëppoo ci loolu moom mu nangu ko baax na waaye bu fekkee dañu dëppoo woon ci ñetti xaaj rek ba noppi muy def loolu moom subaa na xam ne mi ngi lekk riba tey te mi ngi lekk xàq wallahu a'lam laaj yi dox mbokk mi ay aaya la laaj da aaya yi muy laaj muy tàmbali sooti mu tafa fiin foofu yàlla dafa ne mbugal ñeen la ñi nga xam ne dañuy ndax nit ñi ci bu ñuy jënd dara ñu doon koy peeseel mbaa ñu doon koy nattal ñoom bu ñuy jënd dañuy bëgg natt ko ba mu mat peese ko ba mu mat te noonu nag bu ñuy jaayee ñoom di peese mbaa ñu natt du mat yàlla ne noonu nag mbugal ñeen na leen loolu laay bi tekk laay yooyu di tekk wala laaj bi topp mbokk mi li muy laaj mooy kuy jàng alxuraan ba si jóot lan ngay wax foofu bu la neexee wax da ngay wax boo ci boo julli mooy subhaana rabbil a'la allahumma ighfir li bu la neexee itam wax sajada wajhi lilladi xalaqahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin loolu tamit ñaan na ko xam ne yonent bi daan ko wax bu daan si jóot ci jàng alxuraan kon ñaar yooyu boo ci wax baax na wallahu a'lam laaj yi topp mbokk mi muy laaj moo takk gàllaaj lu mel ne ay ndomba lan mooy àtteem waaw dafa am wuute ci diggante borom xam-xam yi bismillah dafa am wuute ci diggante borom xam-xam yi jumhur fuqaha li ëpp ci ñoom mooy lépp borom xam-xam yi ñoom dañ ne bu dee alxuraan la moom dagan na su dee alxuraan la dagan na bu fekkee ñaan la koo xam ne tam li muy dekk xam nañ ko te dara bokkaal ñëw ci ba dee dagan na am na nag ñu ko tere ñoo xam ne ñoom dañ ne ma même bu dee alxuraan daganut waaye nag ñu wax ne dagan na bu dee alxuraan moom ñoo ëpp bu fekkee loo xam ne alxuraan nag moom daganut lu mel ne ay wëñ mbaa ay bant mbaa ay béjjën ak xeet yooyu moom loolu moom dogal ci jiitu bu koy dàkk wallahu a'lam laaj mujj bi mbokk mi li muy laaj mooy jigéen bu faatoo foo xam ne ay góor rek fa nekk te góor ñi dañoo nekk ñu xaraamanteel nan lañ koy taxawoo waaye ñun ñoo koy taxaw rek xam nga ci sariya moom lépp loo xam ne ñàkk pexe ko waral lañ koy def rek nag waaw jigéen la doon cosaan moom mooy bu faatoo ay mbokk jigéenam defar ko wala boog góor ñu xaraamanteel waaye bu fekkee amuñu ñooñu jigéen la fa sëse rek ndax dafay moom mënut a ñàkk wallahu a'lam kon loolu mooy laaj fi ñëwoon yàlla may dégg ak toog te nangul ñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daal lislaam ñu ngi leen di nuyu ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. ginnaaw loolu ñu ñëwaat ak yéen ci jotaay bi ñu baaxoo ànd altine bu jot di fas alu ahla dikri in kuntum laa taalamuun di jotaayub laaj ak tontu ci suñu wàllu diine incha allahu ñu fas yéene ñëw ngir tontu laaj yi fi jot a jaar tey. laaj bu njëkk bi mbokk ñu koy laaj li muy laaj mooy lan mooy àtteb kuñ luyee place nga dem ba faa jógee nga woo keneen di ko luyee. waaw loolu moom masala la boo xam ne borom xam-xam yi wute nañ ci su dee ci ngirum imam Abu Hanifa moom day tere loolu waaye nag su dee ci ngirum Malik ñoom day jëfandikoo xiyaas ba ne loolu dagan na ngirum Saafi itam loolu lañ wax su dee itam lenn ci Xanaabila yi loolu lañ wax te seeni tegtal nag ma ne mooy li gën a dëgër te itam loolu moo gën a dëppook yombaru lislaam ndax lii ci sant ci jëflante yi moom mooy dagan kon nag gannaaw amuñu nas bu ñëw maanaam texte bu ñëw di araamal loolu dañuy jàpp ne rek kon dagan na kon daal li ci am solo moom mooy li nga xam ne maalikee wax nañ ko mooy bu fekkente ne ki koy luyewaat daal luyewaat ga du lor borom yëf ya maanaam borom place ba du wàññi dara ci xàqam moom loolu su boobaa dagan na lu mel ne que ku luyewoon ab place yi nit weer wu nekk moo dafay 100,000 ginnaaw ba mu gis keneen ku mu ko mën a luyee koo xam ne mën na jaa fay 100,000 yu teg maanaam 120,000 wala 125,000 wala 150,000 moo xam ni ñu jubóog moom la ci am solo moom su boobaa moom mooy ka moom place ba te luyee ko 100,000 moom àq moom bu ci dara manqué ko na koy fay muy mat soo dee moom mi ko luyee nag lu mu ko luyeewaat su boobaa moom loolu dagan na moo xam kër la moo xam oto la moo xam place la wala leen lu mën a doon kon mën na jàpp loolu mooy li gën a wér wallahu taala a'lam. laaj bi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy nit bu wéradee xel ndax sañ ñoo miiraas alalam séddale ko ay ndonoom wala duñ ko sañ tontu mooy déedéet kenn du ko sañ nit buy dund moom kenn du ko miiraas même bu wéradee xel li feek mi ngi dund daal kenn du miiraas alalam moom loolu mooy tontu bi wallahu taala am. laaj bi topp te Njóoba Njaay laaj ko xam naa mel na ñaari laaj la dugal donte ñoo bokk ci ne aju waaye ñaar la laaj bi mooy àtteb wat xale buy doogu judd kawar googu ndax sobe wala du sobe waaw li gën a wér mooy du sobe donte am na xadis boo xam ne yonent sax tudd na ko aza maanaam wax ne dindi leen aza ci liir bi ba tax ba doon xam ne fii wuute ci tafsir bi waaye la gën a wér nag moom mooy aza bi jublu ci wat gi rek waaye daal sang ko ba nga xam ne sobe si woon ci yaram yëpp dina dañ loolu ci jublu kon aza foofu gën naa yaatu kawar gi waaye nag wat kawar gi moom loolu sunna la rawatina na sax bu fekkee xale bi góor la su dee jigéen la nag ci la borom xam-xam yi wuutee bu dee ngirum Maalik ak Saafi ñoom dañ ne ba tey dañ koy wat bu dee jigéen la itam waaye bu dee ci Xanaabila yi ñoom dañoo sib ñu wat jigéen kon sib googu sax day gën a confirmé ne kon kawar gi nekkul sobee nag bu doon sobee kon des ko war a dindi ala kulli xaal xale bu juddoo moom sopp nañ lool wala sunna la ci ñu wat kawaram sarxe lu tolloog kawar gi ci xaalis su dee góor la loolu dëppoo nañ ci bu dee jigéen nag su dee ci ngirum Maalik ak Saafi dañ koy wat bu dee ci Xanaabila ñoom duñ ko wat sang gi itam nag loolu ba tey moom sunna la ndax dañuy dindi sobe si tax ci yaramam la amma kañ lañ koy ngénte loolu itam daa am amut ci diggante borom xam-xam yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne rek bu xale juddoo neen ko tuddal bisub juróom-ñaareel fan ba maanaam juróom-ñaareel fan ba nga ko waxee nag ci dafa waxee wuute ba xam ndax dañ ciy boole bis bi mu juddoo wala duñ ko ci boole su la ci ngirum maag ñoom dañ naan bis bu mu juddoo duñ ko ci boole loolu moo tax ñoom ñuy ngénte bu bis ba dellu see maanaam bu nit juddoo altine bu altine dellu see lañ koy ngénte ndax bis ba mu juddoo duñ ko ci boole kon dañuy wàññi yeneen juróom-ñaari fan su dee ci yeneen mazahib yi nag ñoom dañuy wax ne juróom-ñaari fan ba dañ koy boole bis ba mu juddoo loolu moo tax ñoom bu nit juddu woon tey ji altine dimanche lañ koy ngénte kon aw wóotul diggante ba xam waaye ñaar yooyu yëpp lu ci waay def rek baax na wallahu taala a'lam. laaj yi topp te Mor Fan ci Abidjan laaj ko li muy laaj mooy soxna si nga xam ne daaw ci koor gi daa tolloon diggante ba mënu woon a woor ginnaaw ba itam nag ba koor gi yàlla ba léegi mu amoon doom di nàmpal boobu ba léegi jëtte woon fay koor ga muy laaj ba xam su koor gi ñëwaate nañ lay def waaw bu fekkente ne day daaw ba ren maanaam mënu fee fay koor gi ndax nàmpal bi su fekkee mënu koo fay ndax nàmpal bi moom su boobaa su koor gi ñëwaatee bu mënee woor na woor bu ñu waree rek mu fay te yam ca waaye nag bu fekkee ak càggantee ko waral moom la gën a wér moom mooy suy fay da cay boole lele buy fay da cay boole lele waaye daal bu fekkee ngànta ko waral moom nga xam ne moom dem na ba xam ne mënu ko maanaam daaw ba ren daal mënu fee fay koor daaw ga ba koor gi ñëwaat
kon koor googu nga gërë woon daaw moom fay rek moo ko ciy war waaw ndax ngante ko tee fay daaw ba ren bu fekkente ne nag xëy na ak càggante rek la nga xam ne eggul fenn fii su boobaa moom koor daaw ko saa yu koy fay bis bu nekk te cee boole lele jox ab jullit lu ko suur loolu moom mooy tontu bi léegi nag su weeru koor bi ñëwaatee moom atte boobu lay am rek bu fekkente ne mën naa woor mu woor bu fekkee mënta woor nag ba tey bu koor gi jàllee rek mu fay ko insha allah wallahu a'lam laaj yi topp te astura laaj ko muy laay bi nekk sootu Lan'am yi ayab 83 foofu yàlla dana ñun yàlla ñoo may Ibrahima ñaari doom muy Isxaaqa ak Yaqub te ñoom ñëpp tam gindi nañ leen ba tey ñun yàlla tam ñoo gindi nooxin avant Ibrahima moomu ndax moom moo ko jiitu ñoo gindi noonu ak i sëtam gindi tam Daawuda ak Suleymaan ak Ayub ak Yuusuf ak Muusa ak Haroon daane nag noonu laay fayee ñiy rafetal wallahu a'lam laaj yi topp mbokk mi koy laaj li muy laaj mooy ku am sa soxna di ko digal muy julli mu lànk du julli ndax lislaam may na nga continuer di séy ak moom ba léegi wala boog da nga ko war a fase déedéet lislaam moom du la wax nga fase ko waaw dalay wax rek nga continuer bañ a tàyyi di ko dénk mu julli di ko waar ci xekma bu yàggee mën naa dellu si waaw kon da ngay bañ a tàyyi rek saa yoo julli daal nee ko kaañ julli bu jullee baax na bu julliwut tam loo mën ci waar ko ak waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga ak ci xekma bu jaree sax xëy na nga dem wax ak yeneen kilifa yoo xam ne xëy na rus na leen mbaa teg na leen fenn ngir ñu waxtaan ak moom ngir muy julli ñu xam ne ko ne ko julli googu yàlla moo ko digal xam ne ko itam danger yi nekk ci ku bàyyi julli am na mag mu baax a baax Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu am na ko ma sa ñëw di ko boole soxnaam ci lu mel noonu di ko wax ne daal sama soxna dal julli te wax naa ba sonn waaye nangu te julli ñooñu sëñ mi ne ko saa yu julli jotutee rek boo julli nee ko nañ julli bu jullee ànd ak yow su ëllëgee nga mucc mu mucc bu fekkee lànk na bañ a julli nag su ëllëgee yow nga mucc kon boo defee li nga mën lépp rek moom bu lànkee itam nag yow si jaan wàcc na bu ëllëgee moom moo koy layoo ak boroomam am maa ndax danga koy fase ngir lool nag lislaam moom du la wax ne nga fase ko ndax ab jullit la ba tey kon da ngay të bàyyi rek yàlla mën na koo gindi wallahu a'lam laaj yi topp te Mouhamed Cissé laaj ko li muy laaj mooy ku topp ci ginnaaw imaam mu julli ba matal di yokk ab rakka te maamoom bi ma xam ne imaam bi day yokk ab rakka lan may attee waaw maamoom bi daa waroon yee imaam da ko waroon sàbbaar rek xam ko ne ko da nga dolli ab rakka da ko waroon a yee kon loolu la waroon a def mën naa bi nag imaam bi daa am farata bu mu bàyyi xëy na ci rakka yoo ko jiitu lu mel ne mu fàtte jàng fàtte mbaa yu mel noonu di indi benn rakka ngir remplacer ko xëy na loolu la te loolu bu fekkee ne jullit xëy na jullit biral la wala sax même bu jullit yàllu maamoom bi mën na ko waaw bu doon jullit yàllu la maamoom mën na ko bañ a xam imam mën naa juum ci Faatiha te maamoom bi du ko xam su ko defee xëy na juróomeel boobu mu indi jumbul la koy remplacer beneen rakka loolu nag xam naa bu seen mel rek lañ koy doog a laaj ba xam bu fekkente ne ak yokku la nag mu siyot ba'da salaam wallahu a'lam laaj yi topp mbokk mi ñaari wéy yu nekk ci Wakana Haqqan lay leerlu te mooy fi seen bi waxee abqa salaamayil karimi samodi ala nabi wasilati muhammadi daal di waxaat ala nabi wasilati muhammadi abqa salaamayil karimi samodi waaw loolu de ak ñaan la dafay wax ne rek maanaam jullig yàlla ak sëlmalam te mooy muccam ak xéewalam ci sax dak yàlla nekk ci sama wasila te mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yàlla mii daal mii alkarim di as-samad moom yàlla mu tedd moomu tabe lool ba noppi nekk as-samad di kilifa gu mat kilifa ay muccam ak xéewal yàlla nekk ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daal waxaat ne nag moo yàlla nekk ci yonante sallallahu alayhi wa sallam ay mucc ak xéewal yu yàlla kon ñaari bayit yooyu ñoo bokk li ñu tekki xëy na da ko waxaat ngir xeetili ñaan gi rek ndax ci teggin ñaan dajaa bokk booy ñaan dara boo ko mënee wax ñetti yoon nga wax ko loolu daa bokk ci teggin ñaan xëy na kon loolu tax mu répété ko waaw ñoo bokk li ñuy tekk wallahu a'lam laaj yi topp te xaalim bi laaj ko li muy laaj mooy lan mooy atteb jottali maanaam ñuy julli bu imaam waxee allahu akbar am koo jottali waaw atteb mooy bu fekkente ne imaam li muy wax daa am ñu nekk ci julli gi ñu bokk ci julli gi te dégguñu ko xëy na kàddu gi àggul ci ñoom wala boog amuñuy rajo wala rajo yi àggul ci ñoom suba loolu dagan la su boobaa sax day nekk luñ sopp ndax mooy tax ñi roy ci imam te dégguñu kàddu ak imam ñu mën a ànd ak imam waaye nag bu fekkente ne imam li muy wax ñu ngi koy dégg kàddu ma ngi koy àgg ci ñëpp wala am nañu rajo suba moom borom xam ne wute nañ ci am na ñoo xam ne
dañu ne suba dañ koy sib am sax ñu àgg ci wax ne moom su boobaa loola dafay xaaraam am na ñu àgg ci loolu kon saa yoo xamee ne imaam li mu wax ñi julli ci jumaa ji ñëpp ñu ngi koy dégg ndax am nañu rajo suba moom jottali wala su ko def loolu nag fii ci réew moom miinuñu ko fii ci réew moom boo bokkee kenn di julli sax yéen naa ngeen sasaloo saa yoo ne allahu akbar moom itam mu ne allahu akbar loolu ak ñàkk xam la waaye bu fekkente ne aajowuñ ko moom daanaka matut a def ndax borom xam-xam dañ koo tere diggante xaraamal ko ak diggante duñ sib la bu fekkente dañ ko soxla woon rek lañ koy sàkku su boobaa moom diggante lu dagan ak luñ sopp lay doon wallahu a'lam laaj bu mujj bi tam asan jàng laaj ko li muy laaj mooy ku jàppoon ba noppi ñu xëpp ko sobe ndax day jàppaat wala déedéet am njàpp li koy toj mooy lu génn ci nit ki loolu mooy toj njàpp waaye sobe su taq sa kaw moom loolu toj njàpp suba moom raxasi rek moo tey war ni ki li nga wax ku jàppoon ba noppi génn ñu tuur ko sobe ci kawam su boobaa day raxas soo ko sobe si taq rek waaye du yàq dara ci njàppam ma léeg-léegi suñ bokk jigéen dañ faral laaj bu mel noonu mooy ku jàppoon ba waaj a julli sa doom dem ca waas ba nga dem laab ko soo noppee ndax da ngay jàpp wala déedéet tontu li mooy da ngay raxas sa loxo rek ba mu set waaye doo jàppaat kon li toj njàpp moom mooy lu génn ci yow waaye loo xam daa taq moom loola na nga koy dindee mooy da nga koy dindi da nga koy raxas rek waaye nag du jar ngay jàppaat wallahu a'lam kon loolu mooy laaj yi fi ñëwoon tey yàlla may ñu dégg ak topp te nangul ñu di fàttali mbokk yi rek nen heure laaj yi fii ci Daara l'Islam 10 heures lay doon ba 2 heures ba 14 heures kon mbokk yi nga xam ne dégguñ seen tontu tey ñu xam ne seen laaj dafa xaw a tardé moo tax beneen yoon incha allah ñu dugg ci waxtu yooyu ñu wax ñoo ngi jégalu ñëpp ñaan yàlla mu nangul ñu asalaamaaleykum wa rahmatulah